أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سر الكونين وسيد الثقلين سيدنا ورحمتنا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه وسلم تسليما إخوة الإيمان والإرادة حضر نور الخديم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ñu ngi nuyu mboolem ñi nekk ci biir daara ji di leen ndokkeel di leen ñaanal di sàkku ci yéen ñaan di leen jégglu bu baax ci léeg-léeg xaw a gëj gi ndax yitte yi ñu nekkoon mu mel ni tournée yi nekkoon ak yu mel noonu léeg-léeg yoon yi xaw a sore loolu moo ko waral waaye ñi ngi yeesal kóllëre ak cofeel gi jaar ci suñu diggante te yàlla ak yenente bi ak sëriñ bi rek lal ko alhamdulillah mu mel ni tey la àjjuma gannaaw ndokkeeli ak ziyaara am na ay laaj yoo xam ne jot na fee rot kon incha allah xam naa dañuy ñëw ci tontu yi rek incha allah bismillah. Laaj bu njëkk bi mu mel ni sëriñ Maam Góor Mbaay moo ko laaj gannaaw biñ ko nuyoo ziyaara ko di rafet la bu baax laaj bu am solo bi mu mel ni dafay laaj ni dañoo ñëw ci jàkka ji gannaaw bu imaam jullee ba noppi am juróomi nit yoo xam ne dañ doon mottali seenu julli ñoom ñu jiitalaat keneen loolu liñ ciy njëkk a xamle mooy ci masabu imaam Malik dañoo tere koo xam ni moom la maanaam ku ñu jiite ngay roy ci moom te ku ne xam na ne ki nga xam ne dañ ko raw mu ñëw roy ci imaam ba imaam àggale julli gi daal di sëlmal mënatoo roy ci moom ndax dèjà moom ma'muun la maanaam ku ñu jiite la kooku mënoon roy ci moom boo ku roy ci moom sa julli baaxul. Bu fekkoonte ni nag imaam bi dafa am ngant waaw ñi toppoon ci moom jiital kenn loolu moom masabu imaam Malik nangu nañ ko waaye nag bu fekkee ni imaam ji amul benn ngant dafa mot li julli gi ba mat mu sëlmal ñi nga xam ne ñoo tardé woon ñu rawee leen benn raka wala ñaar suñu ñoo jiitalaat keneen mu di leen àggaleel seeni julli kon foofu li ñu war a def mooy mot li kenn ku nekk mot lil boppam wallahu aalam. waaw ba tey ci suñ Maam Góor Mbaay ñaareelu laajam mu ni dafay laaj teggini jàkka muy laaj bu am solo adabul masjid macha allah xam ngeen ni jàkka néegub suñu borom la subhanahu wa taala te suñu borom daf ñoo jàngal ni ñu wa anna al masajida lillahi fala tad'u ma'a allahi ahad mooy jàkka képp koo xam ne yàlla dimbali na la ba nga àgg fa sa yitte mooy nga xam ni luy bégloo suñu borom rek moo fa war a am nga bañ faa def lenn loo xam ne mbiri àdduna la wala yu ni mel te loolee la ci jiitu mooy julli gi nekk sa yitte teggin yi nag dafa am ci ñaari anam mooy léeg-léeg am ci ñoo xam ne ay xale la ñuy àndal war nañoo jàngal xale bi lan mooy teggini jàkk naka noonu mag ñi itam war nañoo xam bu baax lan mooy teggini jàkk fi may tàmbalee ci xale bi nga xam ni baax na lool ñu di ko yóbbu ci jàkka wala ci juma ngir mu teel a tàmm lool ci ay cëram kon kooku liñ ko war a njëkk a xamal mooy ñu xamal ko ni ko jàkk kat place la boo xam ni pour jaamu yàlla la waaye du place fo ñu xamal ko itam ni ko mu moytu di taqal jàkk ji ak yu ni mel wala di cëppi-cëppi maanaam mu amul dal ñu wax ko itam ni ñu bañee ku lekk ci jàkk wala di fa naan wala yu ni mel te ya nga xam ne itam mooy jiitu dem jàkka yu mel ni njàpp maak balay dugg mu summi ay dàllam ak yu ni mel yooyu yëpp ñu xamal ko ak lu mel ni ñaan yooyu yëpp yu am solo la ñu fexe xale bi bàyyi ci xel waaye naka noonu la amee ay teggin itam yoo xam ne mag ñi war nañ koo bàyyi xel mooy
yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni mu njëkk tere mooy ku lekk laaj wala soble nga bañ a dem jàkka ndax dafa am xet gu ci nekk goo xam ni dafay xatal ñuy julli lu dul nag nga xam ne da ngaa am produit boo xam ni boo lekkee laaj wala soble boo ko jëfandikoo mu dañ ni ki pâte dentifrice yi wala yu mel noonu kon loolu daf ciy duggaale nga kuy dem ci jàkka mu moytu bépp xet goo xam ne rek gu mën a lor doomu aadama la mel ni xetuk cigarette wala yu mel noonu nit ki bàyyi ko xel bu baax wala koo xam ne xëy na dafa am ci yaramam xëy na góom wala yu mel noonu boo xam ne dafay am genn xet ba mën a lor waa jàkka ji ku mel noonu dañ koy digal mu moytu ndax lay ay teggin mooy mu bañ a dem ndax lor gi nga xam ne mën na cee lor ñeneen naka noonu itam dox jëm ci jàkka ji boo koy def nga ànd ak dal ndax dal googu lu ci am solo la ak it nga tàmbalee di teewlu suñu boroom boo jugee rek jëm ci jàkka ja te boo duggee ci biir jàkka ji nga def li ñuy wax tahiyatul masjid mooy nga nuyu jàkka ji ñaari rakka yoo xam ne da nga koy def ndax yonente bi moo ni isa daxala ahadukum al masjida fal yarka rak'atayni qabla an yajlis booy duggee ci jàkka bala ngay toog yonente bi neen na nga julli ñaari rakka nga nuyoo ko jàkka ji beneen bi ci des mooy nga sol yére yu rafet yi nga xam ne yére yu méngoo la ak barab ba yoo xam ne dafay suturaal sa awra ndax kat li yàlla wax ya bani aadama xusu zinatakum inda kulli masjidin lu am solo la yàlla ñu jël leen seenub taar bu ngeen di dem ci bépp jàkka kon booy dem ci jàkka nga sol yére yu méngoog jàkka ja bañ a sol yére yi nga xam ne day am ay xeeti ay photo ay suyeer yu ciy bind ay bind yu tegginuwut wala yu ni mel yooyu yëpp daal nga moytu ko sol yére yu yiw yu méngoo ak jàkka bu ñëwee itam ci jàkka nga toog yi nu koy xaar julli bu ko defee nga bañ a def yenn yi nga xam ne daal méngoowul ak barab ba ci biir bi nga xam ne yaa ngi xaar julli bi te booy dugg ci jàkka ji nga jiital sa tànku ndeyjoor booy génn nga jiital sa tànku càmmooñ ngir roye ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax noonu la ko daan defee kon yooyu ay teggin la yoo xam ni yu jara bàyyi xel la ci képp koo xam ni yaa ngi dem ci jàkka waa kay bu ko defee kon ñu ngi nuyu sëñ Maguette Sow macha allah ci laaj bu am solo bi ñu ngi laaj ni bu fekkee ni da nga am sa place nga jël nit ni ko weer wu dee li ñu jaay ci bénéfice bi rek la ñuy séddoo déjà loolu daa bokk ci yi nga xam ni dañ koy bañ ndax maanaam xarar da ciy dugg maanaam lu wóorul ki nga xam ne nee nga ko loo jaay bénéfice bi rek la ñuy séddoo te fekk bokkuloon woon capital bi wala yu ni mel léegi bu jaayut dèjà liggéeyloo nga ko te daanaka fayoo ko te yàlla dafa wax ni isa tadaayantum bi daynin faktubuhu maanaam bu ngeen dee séq ak nit liggéey wala xaalis wala yu ni mel na ngeen ko def ci contrat faktubuhu mooy contrat léegi ci li ñu xam bu ko defee contrat bi ci ngeen ni déterminer lépp li nga xam ne moom ngeen bëgg bu ko defee mu tege ci lu leer bu dee nag da nga ne ko bénéfice bi rek la ñuy séddoo weer wi mën naa dee te du jaay wala ngeen perte wala yu ni mel kon foofu bayxul xarar bi mu doon wax loolu daf koy jege lool bu ko defee nag li gën mooy nga ni ko kat weer wu jot dinaa la fay nangam ci li nga am nga xam ne même bu bénéfice amul itam moom lim la liggéeyal di nga ko fay bu amaa nag li yàqu ci place bi kan moo koy defar borom place bi gannaaw moo ko moom ndax kii moom moomu place bi waxtu wu nekk mën nañ koo dàq kooku amul leen loo xam ni war nga ko mën a jënd ci place bi wala ñu naan ko yaay def lii wala yu ni mel déedéet lépp loo xam ne rek ci place bi la aju moom borom place bi ci boppam moo ko war a jënd ndax mooy borom wallahu alam waa kay bu ko defee ñu ngi nuyu bu baax sëñ ji bi di ko jaajëfal bu baax ci laajam bu am solo bi mu noddu ak liqaam liñ moo tax ñii di wax allahu akbaru ban lañ ci war a wax ak lan mooy nodd ak liqaam ak wuute gi ci am lan la
ñu xam na ni noddu ak liqaam baat yi ñoo ko niroole bu dee noddu bu dee liqaam daf cee dolli xadd xaamati salaa bu dee noddu li ko tax a jóg mooy ñu yëgal ñi nekkul ci jàkka ji ni leen ñu ñëw ci jàkka ji julli jot na waaw leen yëgal ni waxtu julli wi jot na noddu looloo ko tax a jóg bu dee liqaam nag mooy ñi déggoon nodd gi ba ñëw ñu wax leen nag ni leen préparer leen julli gi loolu mooy liqaam kon liqaam pour ñi teew la noddu pour ñi fi nekkul la ñoom ñaar nag comme niñ ko waxee léegi baat yi ñoo ko niroole lu dul liqaam daf cee dolli xadd xaamati salaa ak bu dee liqaam mbir yi dañ koy benn bennal bu dee noddu dañ koy ñaar-ñaaral noddu ci masabi imam Malik dañuy wax ni allahu akbar allahu akbaru moom la waaye bu fekkee da ngay taxaw da ngay wax allahu akbar comme allahu akbar foofu booy taxaw rek da nga koy sukkoon ndax arab mooy waxe noonu ndax li ñuy wax tajwid maanaam waxiin wu rafet ndax ni nga koy waxe allahu akbar noonu sukkoon ko loolu moo gën a rafet ci arab moo tax ñu koy defee noonu waaye baat bi moom normal allahu akbaru la kon foofu daanaka mbir mi du ab wuute sax waaye ci booy taxaw ak boo taxawul rek ci lay aju kon nga wax allahu akbar ñaari yoon ashhadu an la ilaha illallah moom it ñaari yoon nga sàmmonteeg baat yi bañ a wax asadu nga sàmmonte wax ashhadu lu mel noonu ci jara bàyyi xel la ndax loo ci sensé rek day mel ni leneen nga wax lu bokkut ak lu ñu jublu woon ashhadu anna muhammadan rasulullahi gis nga toujours rasulullahi la waaye bu fekkee ni da ngay taxaw da ngay wax rasulullah waaw naka noonu hayya ala salaati waaw ñoo leen ci julli gi hayya ala salaati ñu bari nag dañuy wax ay yéen ñi naan di wax xeet di ko waxeen woo xam ne dañ koy wolofal daanaka kon day jar di bàyyi xel bu baax ñu ñuy waxe baat yi waaw ndax loolu dina ci am solo lool waaw maa ngi wax bu ko defee naka noonu ngay continuer hayya alal falaax moom it ko sàmmonteeg baat bi daaneel bi xaagoogu mujj ci ndax loolu mooy tax nga matale liñ ci bëgg boo noppee wax allahu akbar li ci nekk ñaari yoon lay doon laa ilaha illallah benn yoon bu ko defee nag liqaam moom it noonu la mais moom dañ koy benn bennal waaw dañ koy benn bennal loolu la wuute ak noddu masahib yi nag wuute gi mi ngi amee ci diggante masahib yi diggante ñeenti masab yi mooy masab imam Malik Abu Hanifa Ahmad ibn Hanbal ak Shafii imam Shafii ñoom ñëpp ñoo bokk baat yi niñ koy waxee ñoo bokk itam nuñ ko toftalee waaye fi ñu wuute mooy ci baamtu gi waaw li ñu wuute mooy ci baamu gi xam nga lu mel ni allahu akbar bu dee ci liqaam ci ñetti masahib yëpp ñoom dañ koy baamu ñaari yoon bu dee ci masabu Abu Hanifa ñoom dañ koy baamu benn yoon ashhadu an la ilaha illallah ci ñetti masab yëpp ñoom it dañ koy baamu ñaari yoon benn yoon bu dee ci masabu bu dee ci masabu Abu Hanifa ñoom dañ koy wax nuñ tuddati ñaari yoon kon foofu la ñu wuute bu dee ci Malik xadd xaamati salaat waaw dañ koy wax ñetti yoon waaw dañ koy wax ñaari yoon bu dee ci masab imam Malik nag moom benn yoon lañ koy wax waaw benn yoon ci masab imam Malik waaye xadd xaamati salaat yeneen ñetti masahib yëpp ñaari yoon lañ koy wax kon loolu rek moo ci wuute bi daanaka amul solo lool bu ko defee li ci des yëpp ñeenti masahib yëpp ñoo ko niroo Allah subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimul hakim ñu ngi nuyu di ndokkeel bu baax Serigne Khadim Lo macha allah laaj bi mu bind am na solo mu jëm ci ñaar ma ahamiyatu taalimul atfalil quran wal aks ma dararuhu hal yajuusu lil muslim an yasbaha yawman duna an yaqra al quran muy laaj lan mooy importance su xamal xale yi al quran
ak safaan bi ñàkk leen a xamal alquran lan mooy conséquences yi mu mën a jur. ndax dina dagan ci ab julit mu bañ a jàng alquran, mu xëy bañ a jàng alquran. Importance su alquran xamal ko xale yi. D'abord alquranul karim ku ne xam na ni bokk na ci li gën a mën a jigéel nit yàlla ci taxaw ci di ko xamle wala nga di ko xamlu. Xamal ko nit ku ne xam na li muy mën a jural nit ki ci aw yiw ci àdduna ak alaxira, ci def nit ki mu baax, def nit ki mu nekk modèle bi gën ci àdduna. ba tax yonente bi sax ni ñiy méngoo jëf ju mel noonu ñooy ñi gën ci nit ñi. xayrukum man taallama alquran wa allama, loolu ñu ngi ci saxiixu Buxaari yi. boroom xam-xam yi tudd nañ ay yu bari ci ay ngëneel, mais alquranul karim xamle ko am ñu ci taxaw, loolu fardu kifaaya la. askan wu nekk wala xeet wu nekk war nañoo am ñoo ci xam ne ñooy taxaw ci di jàngale alquran, ak ñoo xam ne itam ñooy jàng alquran. bu ci ñenn ña taxawee ñu ci def buñ ko deful bàkkaar ba wàcc na leen. waaye bu fekkee nag am na aw askan wala xeet woo xam ne bàyyi nañ jàngale alquran, kenn jàngale fu kenn jàngu fa, loolu bàkkaar bu màgg màgg la. bu ko defee jàngal nit ki alquran mooy tax li yàlla wax wa man ahsanu xawlan mimman daa ilallahi wa amila salihan wa qaala innani minal muslimin. gis nga kenn gënatul ki nga xam ne dafay woote jëme ci yàlla. woote jëme ci yàlla nag dëggantaan balaa ñu koy mën a def mooy ñu teg ko ci base alquranul karim, ba nga xam ne jàng ko ak jàngale ko lu mën la ñàkk la. te xeetu yonente bi nag bu ñu wax seen ngëneel yëpp mooy ñu jàng alquran ak fas ko yéenee jàngale ak di ko jëfee. kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruuna bil ma'ruuf wa tanhawna anil munkar wa tu'minuuna billah. gis nga ila axiri ci aali Imraan. loolu mooy wane ni kat ngëneel li lépp mi ngi ci tere lu bon ak digle lu baax. te la ñuy tere ci lu bon na fekk alxuraan moo ko tere, la ñuy digle ci lu baax na fekk alxuraan moo ko digle. loolu mooy mën a def aw xeet ñu gën. d'abord loolu moo def xeetu yonente bi ñu nekk ñu gën. moo tax yàlla lim bokk na ci li mu meree yahuud yi mooy nëbb gi nëbb téere yàlla bi jàngaleetuñ ko. wa is axasallaahu misaaqa allazina utul kitaab la tubayyinannahu linnaas wala taktumuunahu. gis nga ba ñu lànkee bañ di nëbb lañ seen téere ba muy tawraat, nangootuñ koo jàngale, nangootuñ ñoo xamal nit ñi loola. yàlla mere na leen ci lool. jàngale alquran mu bokk ci alquran xamle ko ak di ko xamlu ko ak di ko xamle mu bokk ci yi gën a tedd ci xeeti jëf yi. waaye alquran bokk ci xam-xam yi gën a tedd ci xam-xam yi, nekk lu mën a ubbi nit nag ci àddunaam. waaw ndax même sax koo xam ne mbiri àdduna yi rek la bëgg a jàng, ñëpp xam nañ ni mu tàmbalee alquran loolu dina ko ubbi, dina ko jariñ lu bare bari ci man koo def muy ku baax, waaye muy ko ubbeeku même bu fekkee ni sax leneen la bëgg a def. kon gëneeli alquran moom jàng ko ak jàngale ko mu ngi noonu. liñ ko doon wax du jeex. naka noonu itam noonu la amee lor jullit boo xam ne nee na ab jullit la, yàlla la gëm, yàlla bind la leetar, xam lu woo leetar ba jéemoo koo xam, maanaam leetar bi ñëru la. loolu boo ko defoon nit ku la fonk sax fa lay jaare bàyyi la. waaye astamaa nag yàlla mi nga xam ne mooy sa borom bind la, envoyé la benn leetar bu ñu wax alquranul karim, joxoo ko yitte, jàngoo ko, jàngale woo ko, faale woo ña ci nekk. loolu danger yu rëy la mën a def ci aw askan. te li ci njëkk mooy mu def askan woo xam ni maanaam dañuy vide ci wàllu mbaax, maanaam du ñu am ay valeur. te loolu bu amul mooy la cay topp mooy conséquences yi, lorante bi, gaañante bi, naxante bi dafay bari lool. waaw te bu ñu xoolee sax loolu dañ koy gis ci yenn dëkk yi nga xam ne xëy na alquranul karim bàyyiwuñ ko xel, faale wuñ ko. waaw daa ngi gis ay nit ñoo xam daanaka rey nit ak naan ndox la jamale. gis nit ñoo xam ni lekk
alali jàmbur ak naan ndox lañ yamale. waaw te yooyu yëpp li koy wane ni mooy nit ki ñàkk a jàng alquran wala ñu ñàkk a jël méthode alquran karim yooyu yëpp dafay jeexital ci ab société. suñ Xaadim sa ñaareelu laaj muy dafay laaj naqra alquran ibtiqaa mardatillah lakin fi kulli suratin fadailun xaasa lihaza narju man yatina bi ba'di fawaid min surati al atiya suratu sarh wa duha wa yasin yarxaba al muslimuna bi tilawati al quran. waaw dafay laaj ni xam nañ ñu jàng alquran dañ koy sàkku ngir am ci ngërëmal yàlla moo tax ñu bëgg ñu indi ci yenn ci ñetti saar yi benn bu ci nekk lan mooy ngëneelam. lu am solo la ndax alquran moom ni ñu ko waxee di ko tàmbalee baqara ba naas yi lépp ngëneel la te lu ci nit yi itam bëgg a jariñoo ci wàllu xam man na ko ba alquran ji jeex lépp am solo. suratu yaasin bokk na ci saar yi gën a màgg ci alquranul karim bokk ci wàcce màkka comme saar yu bari ni ñu wàccee màkka mu jàngale lu bari ci wàllu aqida jàngale lu bari ci wàllu tawxidul uluhiya tawxidul rububiya naka noonu ci wàllu jëflante naka noonu sax dem nañ ba wax ni mooy xalbul quran. suratu yaasin nekk itam saar woo xam ni bu am solo la ci faj aajo waaw ci ñu jëfandikoo lasraar même ahlu tasawuf bari na lool loo xam ni nit day am aajo jàng suratu yaasin rawatina bu àggee ci wa kulla shay'in ahsaynaahu fi imaamin mubiin mu ñaan foofu soxlaam ak fa subhaanallahi bi yadihi malakuutu kulli shay'in wa ilayhi turja'uun loolu lu ko mën a jariñ la ci aajo naka noonu la lay jariñee itam sa dundal sa wàllu ruux waaw lu ci am solo la ni nga xamee ni yaram dafay soxla lekk ruux itam léeg-léeg dafay soxla xontu. suratu yaasin nag bokk na ci yi nga xam ne dafay xontu ak ruux moo tax képp koo xam ne jàng na ko guddi wax nañ ni des na ko jéggal ay bakkaaram képp koo xam ne jàng na ko maanaam bis bi mu ko jàngee bu ca faatoo dafay am darajatu shahada ndax kat suratu yaasin dem nañ ba wax ni sax képp koo xam ne jàng na ko fukki yoon képp koo xam ne jàng na ko benn yoon mel na ni ku wàccee alquran fukki yoon donte yooyu yu ci bari ay xadis la yu ñu saxal donte xadis yi nag am nay wax moom ci est-ce que wér na wala déet waaye xalaa kulli xaar moom suratu yaasin am na ay ngëneel yu ama am solo ci yoo xam ne dina jëriñ nit ki ci wàllu xam ak ci wàllu fajal ko ay aajo ak yu ni mel. suratu duha nag ak suratu sarh daanaka amul benn asar benn xadis bu ñu gis boo xam ne dafay wax ci ngëneelam waaye ci li nga xam ne daal tuxale nañ ko yenn ci borom xam-xam yi ndax am na yoo xam ne li ñuy wax tajriba la maanaam nit ki def dara jële ci dara lam ci jëlee mu wax ko ci ay njëriñ par exemple ki nga xam ne am na fu koy metti mu jàng suratu duha wala mu jàng suratu sarh yàlla fajal ko loolu kooku loolu expérience la kenn du wax ni loolu mu def biddaa la waaw am na yoo xam ne booy wax ci yenn ci ngëneeli saar yi dañ naan loolu biddaa la wala yonent bi defaloo ko woon ay ngëneel wala yu ni mel fekk yi ci bëree bëri maanaam li ñuy wax nit ki moo ko dund waaw ba tax na loolu itam li jar a bàyyi xel la suratu duha ak suratu sarh suratu sarh bokk nañ ci yi nga xam ne sëñ bu mag bi bind na ni képp koo xam ne danga koy jàng lu bari sa xol du lëndam képp koo xam ne itam sa xol dee na nga xam ne yu bari alxuraan neexatul ci yow yu baax yi neexatul ci yow nee na booy jàng suratu sarh yàlla dina dem ba dundalaat sa xol ba nga xam ne dafa yëg bànneex bi nekk ci jàng alxuraan ak bànneex bi nekk ci gëm yàlla. suratu duha itam moom it wax nañ ci ay mbir yoo xam ne dina ko jëriñ doomu aadama bi
ci lu mel ni nga di koy jàng juróom-ñaar fukki yoon bi ci àjjuma dina la jëriñ lu bari ci wàllu wërsëg ak yu ni mel. ok jërëjëf suñ ndaamal daaru ñu ngi lay ziara di la ndokkeel ci rafetlu laaj bi loolu day xam naa ne moom bu dee lu wér la jàkk joo xam ne dañ fay tere di xutba ci di wax ci yenn yi nga xam ne yàllaa ko tereel boppam loolu de xanaa de ñuy wax rek fàttaliku alquran ci li mu waxoon ne afatu'minuuna bi ba'dil kitaab wa takfuruuna bi ba'd est-ce que da ngeen di gëm lenn ci téere bi di bàyyi la ci des l'islam moom da ngay jël lépp waaw waaye amoon na lii moom laa bëgg moom laa jël bàyyi la ci des wala lii ma ci neex lii neexuma ci li muy tere na la ko li ngay digal na la ko bu ko defee nag yaatu na lool ci àdduna bi jàkk bi nekk xëy na mën naa am ay sartam waaye sart yi bu mu violé mukk sarti l'islam bu ko defee kon ñooñu li ñuy def ñu xam ni nañu ragal seen borom subhanahu wa taala te ki nga xam ne mooy imaam bi itam war naa xam bu baax ni yàlla dina ko laaj ñi mu seqaloon est-ce que mi ngi leen doon jot li message yàlla bi te nëbbu ci dara wala est-ce que mi ngi doon am yu muy nëbbu ci ko yàlla jot li loo yooyu yëpp imaam bi na xam ne responsabilité la ci ak képp koo xam ne itam responsable nga ca jàkka ya kon loolu moom lu mat a moytu la ndax nekk na loo xam ne itam dafay yàq ab société waaw société buy bëgg a yàqu foofu lay jaar maanaam ñu banaliser yenn yi nga xam ne lislaam da ko bañ ba teg ca ay daan ñu fexe ba tuutal ko ci bëti nit ñi imaam yi duñ ci wax ak yu ni mel yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne mën naa dem ba jural leen li ñuy wax raynul xalb wala xasaawatul xalb te ñooñu mooy yàlla doon wax ni xatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absaarihim yàlla nañ ci yàlla musal ñu nuyu bu baax suñ fàllu jenn macha allah ci laaj bu am solo bi di Yusuf an-Nabahaani dañ koy dàkkantale ci ñeenteelu maamam bi nga xam ni mi ngi tuddoon Muhammad Nasiruddin an-Nabahaani aw askan la boo xam ne askanu arab lañ ñu nekkoon ci badiya Palestine bi dëkkoon ci benn dëkk buñ daan wax Ijri foofu sax la Yusufa an-Nabahaani ñu juddoo baayam moo tuddoon Ismaila maamam moo tuddoon Yusufa ibnu Ismaila kon maamam lañ ko tuddee Yusufa an-Nabahaani mi ngi gane àdduna 1849 génn àdduna 1932 kon fekkante na fekk sëñ bu mag bi te sax moo ko mujj ginnaaw moom nag mi ngi jànge ci al azhar di nekkoon Égypte foofu la jàngee xam-xam yu bare bari moom nag mi ngi nekkoon ko xam ne ñu ko waxee Palestine la jógee gannaaw bi la mujjee Beyrouth ko nga xam na ni ma nga foofee ci Liban mooy capitalu Liban mu nekk foofu tukki na ay yoon nag moom Yusuf an-Nabahaani dem Madinatu Munawwara mu nekkoon nag wali yu mag comme niñ ko xamee boo xam ne mu ngi nekkoon ci masabu imaamu Shafii nekkoon ab mutasawwif bokkoon ci ahlu sunna pas-pasam moo nekkoon ashariya moom nag liggéeyam moo nekkoon maanaam métier am moo nekkoon siis la woon maanaam da daan atte siis la woon boo xam ne daf daan atte waaw koo xam ne nag lislaam la daan atteel nekkoon itam ab taalifkat bu mag taalif na lu bari ci wàllu way rawatina ci wàllu tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
am na ay téere yu bari yoo xam ne taalif na ko bokk na ci al ahadisul arbain fi amsali afsahil alamin bokk na ci ahadisul arbain fi fadli sayyidil mursalin ahadisul arbain fi wujudi taati amiril muminin naka noonu bari na lool. am na bum taalif afdalu salawaati ala sayyidi saadaat taalif na al anwar al muhammadiya taalif na al istigaasa al kubra bi asmaillahi al husna taalif na at tahsir min ittixaasi suwar wa tafsir tanbihul afkar ila xikmati al iqbali dunia ala al kuffar tawdihu diin jaamiu salawaat jaamiu karamaati al awliya yooyu yëpp ay bari na daal loo xam ne taalif na ko ci ay xasida li ci mel ni al xasida arraiya al kubra fi kamalatil ilahiya wa siratu nabawiya al xawlul xaq fi madaisi xayril xalq yooyu yëpp ay way la yoo xam ne moo ko taalif moom Yusufa al Nabaxaani ni ñu ko xamee nag mu nekkoon koo xam ne ku bëggoon nit yàlla yi la ba sax tax na maanaam bokk na ci ay ngëneelam borom xam-xam yu bari seede nañ ko bokk na ci Cheikh Abdul Qadir Ar-Rafi'i mi nga xam ne ku mag la woon nekkoon ci masabu Abu Hanifa bokk na ci itam ki nga xam ne moo jiite woon al Azhar di Cheikh Abdourahman tagg na ko ak ñeneen ñu bokkoon ak moom jamono ci ay borom xam-xam wax nañu itam bind na leetar ay yoon sëriñ bu mag bi donte man leetar yooyu gisuma ko waaye mus naa dugg xalwa mu wax ni bind na ni yàlla moo ko tegtal ni ko demal seeti ki ñuy wax Ahmadu Mbàkke al Maghribi mu sadd ay bayit daal di ko ci tagg wane ni jébbalu na ci moom bu ko defee loolu yëpp day wane ni moom borom basiira la woon ndax tase naa sëñ bi jamono waaye gisantewuñ ci li nga xam ne mooy lu gën a wér ci asaar yi di jot waa kay Sëriñ Saaliwu Njaay ñu ngi lay ziara di leen ndokkeel bu baax ci laaj bu am solo bi koo xam ne da doon julli tisbaar wala takkusaan comme ni nga ko waxee mu jàng faatiha daal di rukkoo fàttee jàng saar wi bi mu rukkoo naka la war a def mu fàttali ko ne moom kat jàngul saar wi bu fekkee mu rukkoo ba jàpp ci ay bëti woomam boobaa na mu war a def mooy continuer julli gi bañ a deltuwaat ginnaaw mu continuer julli gi bu noppee mu sujjóot xabla salaat ndax aw saar sunna la te bàyyi na saar wi ak taxawaayu saar wi ak jàng saar wi bu dee biral la wala yaru kon bàyyi na ay sunna te ko koo xam ne bàyyi nga sunna te tëyoo ko da ngay war a sujjóot xabla salaam ndax loolu ak wàññi lañ koy jàppe ci julli gi amaana bu fekkee ne avant muy rukkoo la nga xam ne daa dem bay rukkoo rek fàttali ko ne moom kat jàngul saar wi mën na delluwaat mu jàng saar wi bu jàngee saar wi bu noppee foofu bu fekkee ni jotoon naa jotte woon a def mouvement bu sori mel ni jàppagul woon ci ay bëti woomam ak yu ni mel kon boobaa foofu dara du ko ci war sujjóot du ko ci war fekkee nag dafa jàppoot ci ay bëti woomam ba noppi fàttali ko ni moom ko jàngu saar yi mu bàyyi ay kiyam delluwaat dem jàng saar yi doo ko continuer julleem boobaa kat dafay sujjóot xabla salaam ndax mouvement boobu mu def dem ba jàpp ci ay bëti woomam bàyyi ko delluwaat ginnaaw loolu ndool leen lañ koy jàppe ci julli gi boobaa ba'da salaam lay sujjóot wallaahu ñu ngi nuyu tey ziar suñ Seexuna Xuma masha Allah ci yittewoo gi mu yittewoo diineem ak fu mu toll di laaj masha Allah laaj yu am solo mu mel ni dafay laaj jikkoy jullit loolu alquranul karim moo ñu ko jàngal bokk na ci ni jullit mooy ñi nga xam ne dañuy gëm yàlla gëm yàlla bokk na ci yi nga xam ne day feeñ ci ay jëf bu caagee ne lu ñuy wax rekk la waaye yàlla daf caa teg ñaareelu melokaan mooy ñi nga xam ne bu ñuy julli dañuy jéem a teewlu julli gi qad aflaha al mu'minuun allazina hum fi salaatihim xaashi'uun koo xam ne booy julli da ngay jéem a bàyyi xel yàlla ci biir julli gi loolu bokk na ci màndargay jullit bokk na ci dëddu ak sori lépp loo xam ne ay caaxaan la
waaw ngir dundale ko sa xol waaw li yàlla di wax wallazina hum anil laawi mu'ridun. bokk na ci itam julit dafay wattu aw làmmiñam di bañ di wax lu yoonam nekkul wala wax ju bon wala lu mel ni saaga wala yu mel waaw yooyu yëpp julit bi nga xam ne bëgg naa nekk julit xaqan na moytu yooyu yëpp ndax yonente bi nee na mos naa wax kenn ci saxaaba yi Muaaz ibn Jabal ni ko ala uxbiraka bi malaati zalika kullu qultu bala ya rasulullah fa axasa bi lisaani xaala kuffa alayka haza waaw ni ko boo wattoo sa làmmiñ rek daanaka man nga ni yu bari rek daal nga koy mucc te loolu dina la def ab julit. waaye julit itam dafay nangoo joxe ci alalam rawatina ya nga xam ne farata la ca lu ci mel ni azaka lu ci mel ni yu mel noonu yu mënta ñàkk wallazina hum li zakaati faa'iluun. julit noonu lay sàmmee boppam ci lépp loo xam ne lu araam la rawatina lépp loo xam ne dafay jëm ci bu dee góor la mu moytu di jaxasoo ak jigéen ña, bu dee jigéen la mu moytu di jaxasoo ak góor ña comme li yàlla wax wallazina hum li furuujihim haafizuun illaa alaa azwaajihim aw maa malakat aymaanuhum fa innahum ghayru maluumiin. yooyu yëpp ay melokaan la yoo xam ne suñu borom subhaanahu wa taala moo ñu ko jàngal. bokk na ci melokaani julit dafay am kóolute, dafay wóor ba luñ ko dénk du ko luubal. waaw inna aradna al amaanata ala samaawaati wal ardi wal jibaali fa abayna an yaxmilnahaa wa asfaqna minhaa wa xamalahaa al insaan innahu kaana zaluuman jahuulan. bokk na ci jullit dafay maandu ndax yàlla moo ni inna allaaha ya'murukum an tu'addul amaanaati ilaa ahlihaa. waaw lu ñu leen dénk rek ngeen fexe ba matale, lu ñu leen wóolu rek ngeen fexe ba matale ko niñ ko battee. te booy àtte nit ay nit wala ñu laaj la ci dara nga war caa seede nga wax ci la nga xam ne mooy ciy dëgg. waaw wa izaa hakamtum bayna naas an tahkumu bil adl. bokk na ci jullit dëgg dafay bëgg mbokki jullitam. waaw jullit dëgg day bëgg mbokki jullitam. jullit dëgg dafay moytu jëw. jullit dëgg dafay moytu rambaaj. jullit dëgg dafay moytu lépp loo xam ne lu mën a gàttal xolam la. waaw yàlla bi mu limee mel noonu yëpp ba noppi daf ne ulaa'ika humul mu'minuuna haqqan. waaw ñu dëgg julli ñi lahum darajaatun inda rabbihim wa maghfiratun wa rizqun kariim. yàlla ne ñun kat am nañ ay daraja yu kawe fa moom te it dinañ am njéggal, dinañ am rizqun kariim wërsëg bu tedd. kon loolu bokk na ci melokaani ab julit mu rafet jikko, mën a muñalaate, mën a baale. yooyu yëpp ay melokaan la yoo xam ne maanaam boo bëggee xam daal julit dëgg nu muy mel dafay roy ci jikko ya nga xam ne moom la yonente bi amoon. jikko yonente bi nag mooy alquranul karim. dafay julit dëgg dafay moytu lépp loo xam ne seytaane moo ko koy wan. waaw ndax li sëriñ bu mag bi wax ni li baax lépp mi ngi ci keppaaru yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, li bon lépp mi ngi ci keppaaru seytaane laanatullahi alayhi. looloo tax sëriñ bi ne is jumia al xayru fi littibaaxi wa jumia al charru fi littibaaxi. waaw nee na yu baax yëpp ñu ngi ko dajale ci topp yonente bi ak roy ko, waaye nee na yu bon yëpp ñu ngi ko dajale ci topp iblis wala jéem koo roy. kon mu mel ni xam naa ñu ngi jaajëfalaat mbokk yëpp di leen ziyaarawaat te di leen ndokkeelaat di rafetlu mboolem ñi nga xam ne seeni kàddu jaar na fi. wax dëgg yàlla ñu ngi nuyu ñëpp di gërëm bu baax nag ñi nga xam ne dugal nañ fi seen ay laaj. waaw ñu ngi nuyu bu baax ku ci mel ni sëñ Mor Baax, ñu ngi nuyu bu baax sëñ Modou Wañ, di nuyu bu baax soxna Ndeena Jenn, di nuyu bu baax sëriñ Jili Cuun, di nuyu bu baax sëriñ Xaadim Njaay Muwahibu, di nuyu bu baax sëñ Modou Jenn, di nuyu sëñ Modou Jenn daara Sidi, di nuyu bu baax Pape Moussa, di nuyu bu baax it xam naa am na ci ñoo xam ne jot na woon a bind seen tur. sëriñ Basiru Njaay ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaara, di ndokkeelaat ñëpp, di nuyu sëñ Mouhamed Mouahibou, macha allah jaajëfal ñëpp.